ASC ñi def ay tournois yoo xam ni benn nit bu nekk mooy sélectionné équipe ba xam ne du am coow yaakaar naa ne am nañ ci résultat kon ñu ngi leen di remercier di leen encouragé ni ay ndaw ngeen waaye ay ndaw yu am vision ngeen te lii ngeen nekk nii c'est un exemple pour tous les jeunes de la commune de Léona waxuma la nag li ngeen wane tey jii nii vous avez donné un exemple à tous les ASC yi xam ne ñu ngi ci commune Léona parce que lii tey jii mbooloo mi ko dajale bi macha allah te amul benn dëng-dëng amul lenn luñ ciy dox lépp football bi fair play rafet ci biir terrain macha allah ba àgg fii ah kon mbégte la di leen encouragé. parrain bi aussi dinaa wax ci moom mooy Modou Gueye di suñu grand di suñu lépp mu nekk mën naa ne mooy porte parole la jeunesse de Thiomor ci fépp nag mooy seen aussi seen Baye Fall di leen défendre fu nekk. mu jaral leen lu nekk muy woote ci nekk lu jeunesse bi woote nga gis ko ca lu jeunesse bi sumb mu ànd ko ak ñoom kon bu ko xale yi joxee lii keroog moo ko déggee dama kontaan ni delloo ngeen maanaam César ce qui est César parce que li ngeen ko jox nii dafa mérito te wax dëgg yàlla kenn duñ ko mérito comme ngeen ko joxee jot na waa Thior yëpp ànd ko ak moom moo tax gis ngeen ni mu ñëwee tey jii macha allah kon grand Modou merci ak sa délégation ñi nga àndal ñëpp kontaan nañ beneen mooy li ñuy joxe parole mooy ñun dañu ay ndaw doon yëngu ci wàllu politique ñu xamoon ni ci benn intercoalition parce que moo ñu fi indi tey mooy coalition wàllu ak yeewi askan wi nga xam ne Djibi Sow moo ko jëloon ak wàllu Sénégal nga xam ne El Hadj Ndiogou Ka moo ko jël mu ngi nii tey ñoo ànd ak ñun di fii ci délégation bi ànd ci ak Mbaye Koñ boo xam ni moom itam jeune bu am engagement la nekk ci moom bi ci yëngu ci wàllu moom ñëpp PDS lañ ko mos a xamee bi ñu xamee ba léegi fii ci xam Ablaye Sarr bi aussi di un jeune boo xam ne moo nekk côté Potou moom itam nekkoon le communicateur de wàllu nekk koo xam ne moom itam comme engagement Youssou Diop le coordinateur de PASTEF de la commune de Léona ici présent ak ñi ñu àndal ci délégation bi ñun ñëpp macha allah ak suñu jigéen Abdoulaye Wade nga xam ne fu ñu dem gis ko suñu ginnaaw yaakaar naa ni kon loolu mooy intercoalition parce que jeunes yi dañoo déplacé wu def dérangement indi ñu enveloppe jox ñu leen ay invité d'honneur ngeen ñu leen ñun man bu ngeen wóorul woon dañuy ñëw ndax ci lañ bokk bu woon loolu tey jii dañuy dem ànd ak suñu grand Modou Gueye mii ñëw bu ñu ko ñëw fii tey jii nii kon nag bu ñu woowee tam aussi dañoo war a ñëw bu ñu woowul dañoo war a ñëw parce que ci lañ bokk kon macha allah yéen itam ñu ngi leen di sant leen gërëm di bañ a guddal rek loolu lañ ci doon sànni di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant médias yi aussi xam ne tey ñëw nañ ba visualiser bis bi ba xam tey fu waay nekk ci àdduna yaa ngi koy mën a suivre di ko gis wax dëgg yàlla kon loolu tam aussi ñoom daan leen ci encouragé leen wax ne fi ngeen teg tam foofu la mooy fi jeunesse bi nekk rek mooy toujours di wane ay bon exemple yoo xam ne xale yi suñu ginnaaw dañ ciy suivre pour mën a avancer pour que suñu commune émerger jëm ci kaw kon nag loolu la ñuy ñaan jeunesse bépp nekk ci lancé boobu mooy di def ay actions yoo xam ne nii dafay nekk ay actions de développement yoo xam ne nii day jëmee ab dëkk kanam jëmee ab commune an kanam xale bu ko gis xam ne nii jar naa roy loolu la ñuy woo ci ñëpp rek jërë ngeen def ñu ngi jégalu ci guddal bi nag. voilà merci jërëjëf ak ñëpp ñu taxawaloon muy le président Ablaye Sarr le grand Youssou Mbaye Koñ ak Youssou suñu grand voilà Youssou Diop le coordinateur ak suñu jigéen Rama donc ñuy wax ni waa zone R aussi ñëw nañu ak délégation notre frère le patriote Omar Diop moo ko jiite ànd ak Mor Sow le chargé des finances Ibrahima Faye le vice-président chargé des finances suñu grand Mame Banda Diop donc le trésorier Ibrahima Dia le secrétaire voilà le secrétaire très dynamique Ibrahima bonsoir à toi ak Pape Modou Faye voilà donc ñoom ñëwal waa zone R ñëwal président Yakhou Fall ñëwaale ñu donc ñu fàttali aussi le championnat national populaire nawetaan bi bientôt mu commencé donc amaguñ date exacte mais bu ñu mën a wax ñu ko ak affiche bi incha allah ñu doole ko voilà donc ñu jox kàddu gi le président El Hadj Ndiogou Ka donc El Hadj Ndiogou bu ñu paree jox le président suñu doyen Cheikh Diop bu ñu paree jox le grand Mbaye Wade bu ñu paree Aïda Diop bu ñu paree pare bi jëm voilà donc El Hadj Ndiogou Ka bëgg naa tàcc bu baax a baax nag El Hadj Ndiogou Ka man koy bu intercoalition Yewwi Wallu voilà voilà toujours dans la dynamique de l'intercoalition Yewwi Wallu ñoo doon jox kàddu moom tamit mu nekk le coordinateur de Wallu Askan Wi def lu am solo ci élection locale yi ak législative yi donc El Hadj Diop le président maa ngi lay nuyu di la ziar kàddu gaal alhamdulillahi rabbil alamin rabbi la tazarni fardan wa anta khayrul warisin mbokki commune di Léona ñu ngi leen di nuyu ci kenn ku ci nekk turam ak santam di nuyu imaamu dëkk bi di ci teg
chef du village su dëkk bi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di sargal ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàggal leen ci suñu kanam di nuyu commune Léona yépp góor jigéen mag ak ndaw di am mbégte boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem heure bu ma ñëwee ci sama dëkk bi damay yëg na ni ñëw naa ci sama dëkk bon nag waa Thiowor commune Léona mënuñu leen a fay yàlla na leen yàlla fay ci barke Seydina Mohamed li tax ma wax ko Thiowor commune bi lu baax lu ñuy jàng rek ci Thiowor lañu koy jànge lu ci bari gëm seen bopp fonk seen commune fonk seen dëkk bon nag waa Thiowor lii nii yàlla na leen ci yàlla saxal ci barke Mohamed di wax ni foog ma nuyu sama xarit ji di Modou Gueye mënuma la fay waaye tamit dëgg bi am na fu ñu la teg am na ku ko wax sànq yaay gëm ku jara tàccu la jeunesse ne ngeen kii mooy seen Baye Fall waaye gëm naa ko tey ndax ko am bés bu toll nii nga tuddi ko sa bés yaakaar naa dafa nangoo tëdd nekk seen Baye Fall moo tax moo am lii bon nag ngeen xam ne am ngeen ku jàmbaare am ngeen koo xam ne dëgg ku mot Baye Fall la bon nag yàlla na leen yàlla yàggal ànda bi ci barke Seydina Mohamed di nuyu Cheikh Diop maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay lu fi mos a xew fekk naa la fi te lu mos a xew ci commune Léona fekk naa la fa bon nag merci beaucoup yàlla na la yàlla yàggal di sant yàlla bu baax di sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jógoon tey entre Wallu Sénégal ak Yewwi Askan Wi ñu jógoon ñëw wisi leen ci suñu bés bii Samba Wade di doomu commune bi dama nekkoon Dakar mu wooma mu ne ma suñu dëkk bi de am na bés ma ne ko waaw mu ne ma waaw ma ne ko loolu de suñu bés la bon nag lu ñu mën a def ak lu ñu mën a jàpp daañu teew ci bés bi ndax ñun gëmuñu lu dul suñu dëkk te gëmuñu lu dul commune Léona bon nag xale yi yéen ñi nga xamante ne nii yéen a nekkoon ci terrain bi ñu ngi ñaanal équipe bu gagnant bi ndam li yàlla na yàgg ci loxom waaye équipe perdant bi ñu ngi koy ñaanal beneen yoon yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed di sant yàlla aussi di sant ñi nga xamante ni nii fu ngeen ma gis wala fu ngeen gis ñaari coalition yi di Wallu Sénégal ak Yewwi Askan Wi ngeen gis leen fa ma tudd ci Ablaye Sarr mu yóbbaale ñi ci des yépp
ñu leen di sakku ñaan di leen tàllal loxo lenn kese moo tax ñu leen di gën a tàllal loxo mooy ànd bi dara yëkkati wu ko lu dul suñu commune bii suñu ànd bi dara yëkkati wu ko lu dul xam jafe-jafe suñu commune te fas yéeni sol suñuy dàll te nag waa Cowor wan ngeen ñu ne dëgg-dëgg ànd bi da leen a saf wan ngeen ñu ne ànd bi kese moom la ñu mën a def ñu yóbbu commune bi fi ñu soxla bon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ñuy sant waa dëkk bi ndax seen résultat am na solo seen résultat gën nañu may fit ñu ngi sant yàlla di leen sant maa ngi jégalu bu baax a baax wante mënuma wax ba pare te santuma sama xarit di sama am di jàmm di Mbaye Wade Cowor dëgg jàmbaar nga ñu ngi lay ñaanal yàlla na ànd bi yàgg ci barke Mohamed sallallahu alayhi wa sallam en tout cas ñu ngi sant macha allah suñu jigéen ñu rafet yi di sant xale yi bàyyi wuñu kenn di leen jéggalu nag ci kaddu yu gudd yi waaye tey mënul woon bañ a gudd ndax sama xol dafa sedd ci commune Léona waaye sama xol dafa sedd ci sama dëkk bi nga xamante ne nii fii laa yaroo màgge fii tekkee fii ci Cowor maa ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulah. voilà jërëjëf merci le président El Hadj Diop Ka donc mu dese ñu suñu grand Mbaye Wade ak suñu yaay Aïda Diop ak le président de Léona Debout suñu doyen Cheikh Diop après parrain bi mais Baye Modou gars yi dañ la jox fi benn décoration dañu bëgg nga ñëw jël ko ba pare donc waa SMS ñoom Abdou Gueye Abdou Bass et cetera dañ la jox fi benn décoration donc ñu may ñu jox ko ba noppi après ñu soog a demaat ci parole yi voilà lii rafet na trop donc voilà Aïda Diop waaw. voilà ñu may Mour Gueye mu jël décoration bi waaw dañ ko may mu jël décoration bi waaw dañ ko may mu jël décoration bi tableau bi voilà tableau bi dañ ko may mu jël tableau bi ñu mën ko photo voilà. voilà donc décoration baa ngi noonu voilà waa SMS ñoo ko def leen ki nga xam ne moom mooy le parrain muy waaw lii enveloppe bu Yewwi Askan Wi wàllu la donc sous la présidence de El Hadj Diop Ka donc la coalition Yewwi wàllu voilà merci beaucoup félicitations le président Laye Sarr moom tamit di suñu waay un jeune très engagé merci beaucoup le grand jaajëf voilà donc li mooy décoration bu ñu noppee ñu dem ci parole yi. Voilà, donc Abdou Bass, voilà, ça c'est très joli. Ah, mais il faut le voir dans le monde, il faut le voir dans le voilà, ça c'est très joli, voilà, wow, machallah. Machallah, donc c'est bien l'eau, voilà. Voilà, merci. Voilà, il y a un terrain là, vraiment, terrain de brûle. Il faut le voir dans le voilà. Merci beaucoup, donc pareil, nous avons une décoration, une photo. boo xam ni gars yi ñoo ko defaral voilà merci beaucoup jërëjëf aywa ñu dem ci parole yi kon rapidement rek ñu mën tuuti rek te kuy jël aussi nga gàttal waaw kuy jël rek nga gàttal rapidement voilà. kuy jël rek ñu ñaan nga gàttal rapide grand Mbaye Wade mën nga taxaw ñu jox la parole waaw. waaw d'accord dañuy sóoraale asamaan si donc kuy jël parole rek ñu ñaan la nga gàttal parce que ñetti parole rek moo ñu dese ñetti parole donc waa bokk jëm may leen tuuti rek s'il vous plaît may leen tuuti rek voilà aywa grand Mbaye Wade. sama gars yi waa Pout yéen xamante nañu voilà merci beaucoup jaa ngeen jëf aywa grand Mbaye Wade donc DJ may ma son tour pour grand Mbaye Wade ba bëgg ñu tàcc ko bu baax a baax moom tamit voilà merci beaucoup DJ merci DJ merci voilà grand Mbaye Wade. asalaamaaleykum. gars yi dañuy wax ni nawet bi mi ngi ñëw mais loolu ñun buñ taw tey fii dañu war a sant yàlla bu baax parce que ñun ndoxu taw moo ñuy dundal borom bis bi jar na ko man nag wax ci parole da ngeen ma xamul mais ku ma dem dama koy wax
mais wax bi man tey waxu politique waxuma ci dara waxuma jóg sama rakk dafa xewle ma am mbégte bu rëy a rëy ma ñëw bokk ak moom bis bi sama wax du ci gudd mais dinaa leen wax tey lu ma ñor li ma neex mooy yéen mi nga xam ne yéen a jiite football bi ànd ak football bi am naa mbégte ci yéen bu baax a baax a baax a baax amate nañu mbégte ci yéen bu baax a baax maa ngi nuyu chef de village su Thiowor maa ngi nuyu chef de village su Thiowor di nuyu notable bi ñu teg mu nekkal fi dëkk bi muy Ibrahima Diop muy ku neex a dëkkal moom mi ngi nii toog neex a dëkkal di nuyu groupement jigéen ñi di nuyu jeunesse yi di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn ma leen xamal ni leen man Mbaye Wade tey am naa mbégte trop waa kër Alaaji Modou Wade am nañu mbégte trop ci bis bi ñu tuddee kii ñu tuddee bis bi ndax xam naa ni lii ngeen wax ci moom yaakaar naa ne tey bu ma taxawee fii di ko wax ah Baye Modou ma nekk këram day dina war a am mbégte moom mi nga xam ne wala rek papaam dafa nekkoon xaritam ñu ànd ñoom ñaar mu gis ko mu wóolu mu yëkkati ko jox ko mu nekk këram xam naa ne Baye Modou li ngeen pare ci tournoi bi yëpp bu ngeen ko laajoon tey dina ko dox ndax ngóor si sàmmal na ko nag sàkkal na ko kàtt taxaleel na ko toggal na ko kon nag tey su ma waxee fii dama am mbégte trop mbégte bi ma am sax xam naa ne géwél yi nekk bi xamuñu ko kon ñu jege lu leer laa leen wax am naa lu ma joxe yàlla sax ma sutura maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax dama ne leen géwél yi nekk bi amuñu fu ñu amuñu fayda Modou Gueye ba jóg jotee dafa jóg daan dooleem liggéey ñefe fii li fi indi ci ay carte grise kenn xamul na la toll li fi jàngal métier kenn xamul nu mu toll kon nag Modou Gueye boo tëddee nalool da nga ma wax ñi nga dimbali ci réew mi kenn xamul nu mu toll yow doo te puuca paaca jantal man nga man nag du ma sa géwal mais dama xam wax dëgg yàlla moo ma jàpp man du ma sa ñeeñu du ma ñeeñoo kenn mais damay wax réalité dama ni ñun ak yow la ba nga def armée kii bi terrain football Baye Ablaye Ndiaye bii sa maam moo ko liggéey Baye Ablaye Ndiaye moo ko liggéey ñafe ko indi fii lu ne ñun bu ñu neexee fàngaaju nii bu ñu neexee fàngaaju ne ndax suñu maam dafa liggéey te yow nga bokk ci famille boobu terrain bi ñu ak yow la ba nga def ko Gaston ñu ak yow la ba nga def ko tribune foo ñu woo daañu la fa wuyu maa ngi nuyu parti politique yi fi ñëw léegi Alaaji Ndiogu Ka sama xarit la mais nag ma waxu politique indi ma fi tey sama rakk moo xewle ma ñëw jàppale ko ci bés bi te man ku ma àndal di nga xam ne yow ànd naa ak yow ku ma àndal ba topp sa gannaaw di nga xam ni jantal man dëgg topp na ci yow. parti politique yi fi ñëw ñëpp di am mbégte ci bis bii trop bis yi ma mas a dem yëpp bis bi moom a ci nekk. li ngi xaw suba ci commune la woon tax yàlla def na man xam naa ko. li may mujjee mooy Cheikh Diop damaa bëgg yéen ñëpp ngeen tàccu. damaa bëgg yéen ñëpp képp ku sa xol neex. tàccul na Cheikh Diop. ndax nag nañ waxante dëgg nag. jàmbaar la liggéeykat la. dawul xare de xamul ku ko mere. bu wax jotee wax ko maa ngi moom bokkuñu woon ci politique waaye réeróowuñu guddi ak bëccëg fu mu toll xam naa ko fu ma toll xam na ko. waaye nag politique dañuy wax ni jëmul àllaaxira fii la yam kenn ku ne na jaar fii ñun ñëpp xëcc ci indi li bon daal mooy nga nekk fenn ba mandat ba jeex indi woo dara sa dëkk loolu moom mbaa moo la gën. ñu ni pàng moom kenn du ko jeex. maa ngi nuyu benn parti bu nekk fii bu ñuy wax Son Air ndax man ci mairie bi la bokk maa ngi fi ba tey nii mu ngi nii maa ngi ci. ba fi mu toll temb nii maa ngi ci mairie bi li monsieur le maire wax moom lay wax lu mu waxul waxuma ndax wax ba pare génn fii ñu naan waa ji day kii man du ma dasaarul ci yooyu ndax damaa bëgg àll ku ma àndal nga xam ne ànd na ak yow maa ngi nuyu waa Son Air bi nekk fii
ñi ngi programme benn tournoi maa ngi leen di ñaanal di leen teg loxo ba nga xam ne nii li ñuy nëbët même bu dee 4 équipes la na àgg na final am di nuyu waa SMS di leen nuyu di leen sant di leen gërëm di leen tàllal loxo bu baax nag man mbay lenn mooy sama problème lépp lu ma waay wax ci kilifa yi nekk ci réew mi dinaa dem ànd ak yow te da nga bëgg ci résultat lu ma waay waxul nag bu ñu bokkee ndey ak baay man sama poids. waaw su ma xëyee daal dinaa dem su ma xëyee dinaa yendu suma kër. maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm Cheikh Diop bu baax a baax. jërëjëf Grand Mbaye kon ñu jox kàddu gi suñu yaay Aïda Diop waaw Aïda Wade Aïda Diop lañ bind Aïda Wade. Grand Mbaye yow mi nekkal fi monsieur le maire li may wax damaa ñor de yéen ñi nekkal fi mairie bu ngeen demee ngeen ni monsieur le maire subvention wu mairie bi si zone R bi tuuti na trop parce que 1 million la ñu jox bu ñu sañoon mu def ko 5 millions ba nga xam ne équipe bu gagné di nga mën a am au moins 3 millions loolu moom ñu la koy ñaan monsieur le maire na jox équipe yi gagné ren nawetaan 3 millions wala 4 millions voilà loolu lañ bëgg bu ko defee ñëpp sa war a bokk voilà. asalaamaaleykum booy yow xam nga monsieur le maire xam naa monsieur le maire réunion am na suba démb suba 3h Moustapha Diop moo invité conseiller municipal yi nekk Léona yëpp wax naa Yankhoba nañu ñëw ñu waxtaan ASC bi nga xam ne moo dëkk Coor na ñëw ñu dem man li ma man mooy sama dëkk laa gëm sama dëkk laa xam man lu ñu ngay seetala benn li may wax nii journaliste yaa ngi koy jël du ma làmbatu du ma làqatu man buñ dee benn la damay xëcc pour lu ñëw sama dëkk. ok voilà jërëjëf ngeen défendre ñu loolu rek parce que subvention bi tuuti na trop aywa maire Aïda bismillah. bismillahi mina seytaani rajiim. Ndiaye nag dafa wax ne lu la bett man la. danaa ko def waxal ba mu neex dañ koo waajul. waaye ñu sant sunu càmmiñ Modou Gueye mais nga xam ne moom lañ tuddee bis bi rek. ndeysaan ñu ànd ak moom ba mu jeex nag. ndax lépp lu bokk ci coowoo rek dem na ci ba jeex. maa la ko wax alalam fekkewu ko dooleem fekkewu ko. kon nag bu jógee yaakaar naa ne ñun tam duñu bàyyi duñu des ginnaaw. déedéet. ah di ko sant nag suñu ASC suñu doom yi nga xam ne ñoo doon liggéey bi. dama ne sama doom yi li ngeen jàppoon ba am ne bu leen ko bàyyee ci dig na leen. ndax tey benn yaay birul benn yaay jaaxlewul ndax ànd bi ngeen ànd. maa la ko wax waa commune Tall bi ni ngeen ko defee yéen waa ASC bi bu leen ko bàyyee ndax lii daal wax dëgg yàlla kontaan na ci seen yaay ASC bi ngeen ko jàpp daal bu leen ko bàyyee ndax muy poto bi yow na ngeen ko jaxasoo lépp benn la ñu defal ne tey ndam ni coow war la wàcc. maa la ko wax beneen féete nag day xañ wërsëg man nag waa Potou laa àndal ndax yow man tay samay ci ñëw laa àndal bu ngeen mer nag kon waa Potou laa àndal mooy samay doom Modou Gueye nag moom kontaan naa ci moom bu jàpp daal xam na ma xam yàlla xam na waa Jowar xam nañ li muy jéem daal ak li muy jéem sumb yàlla na ko yàlla àggale yàlla bu ko kenn séddale ginnaaw Wolof Njaay dafa wax ne lu la bett man la loolu dëgg la ñëpp ay ak ñi nga xam ne ñoo àndoon taxaw fii ñëpp sant naa leen kon balaa pare bi di jël ñu jox Cheikh Diop ñu ñaan ñu gàttal nag parce que waa Pout dañoo bëgg a ñibbi te vraiment nawet moo tax ñun ñaan ñu gàttal rek waaw ñu jox Cheikh Diop bu pare ñu jox le pare mu joxe coupe bi voilà Diallo Diallo ah may nañu rek may nañu tuuti rek s'il vous plaît grand Cheikh président Léona Debout nekk responsable politique nekk aussi autorité fi nga xam ne moom mooy Coowor ñu jox ko kàddu gi DJ s'il vous plaît may leen tuuti rek waaw s'il vous plaît Diallo may leen tuuti rek s'il vous plaît may leen dimbal leen ñu may tuuti rek voilà may leen tuuti rek s'il vous plaît Paco may leen tuuti rek maa leen ko ñaan may leen tuuti rek Youssoufa may leen tuuti rek tuuti voilà 5 minutes rek 5 minutes voilà grand Cheikh ñëwal wax waaw kon DJ ñu bëgg ñu tàcc Cheikh Diop bu baax a baax balaa mu jël parole s'il vous plaît voilà nañ tàcc Cheikh Diop bu baax a baax balaa mu jël parole s'il vous plaît Cheikh Diop rek moo des ak le parrain di jox leen coupe bi voilà nañ ñu may tuuti rek s'il vous plaît 5 minutes rek 5 minutes ñu jox leen coupe bi ngeen dem voilà merci beaucoup Diallo on comprend s'il vous plaît merci beaucoup voilà. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk commune Léona xale yi suma sañoon da ngeen déglu parce que wax jii ñuy wax yéen a ko moom maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi fi teew góor jigéen mag ndaw mën naa fi wax ci plusieurs casquettes maanaam casquette bi may jëkk a waxee mooy ci turu chef de village Coowor
suñu baay Aliou Diop ñu ngi dalal gan yi fi ñëw ñëpp di leen ñaanal jàmm ñu dell ci jàmm fa ñu jóge woon xale yi ngeen déglu tuuti gis ngeen bu ngeen dajaloo fii football fii muy terrain bu réglementaire cela veut dire que ay mag dañoo investiroon jël terrain bu mag a mag jox ko jeunesse bi du pour jeunesse Thiowor kese mais pour jeunesse commune de Léona c'est pas par hasard ngeen ñëw terrain Thiowor mu nekk terrain bi gën a réglementaire ci commune Léona yépp loolu bu amee mag ñaa nga ca de fii nu tool nii samay tool la woon bay naa fi ba tey sama waajuru góor moo ko jox jeunesse bi jeunesse Thiowor aussi yaafu suñu mobilisé wu ASC fi nekk di génnee seen dërëm ba miire ko ba mu nekk ñaari porte ba jeunesse commune Léona yépp les 120 et quelques villages mën na ñëw fii di fi des compétition bariwul fu mu amul 20 sax fii rek la ngeen bàyyi xel ñooñu su ma ñëwee ci jeunesse bi damay commencer par sant la jeunesse SMS sama xel dal na ndax ñun depuis ay années lu ëpp 25 ans wala 28 ans noo ngi yëngu ci dëkk bi di yëngu ci sport bi di yëngu ci vie citoyenne kon suñu gisee ay ndaw ñuy jël initiative sur le plan économique sur le plan sportif sur le plan social sunu xel dafay dal te xale yi dañuy diisoog mag ñi gis ngeen tournoi bi ñoo ngi nii ñooy sama seede noo ngi woon ci gannaaw di leen encadrer am na ñu ci contribuer ñoo xam ne bëgguñ sax ñu tudd seen tur dañ ma woo ni ma tegal lii ci loxo xale yi Abdou Sène a ngi nii teg nañ ko seen loxo dinañ sant particulièrement xëy na bëggul ko sant suñu frère bu ñuy wax Lamine Diop nekk ca Mbour lépp loo xam ni jeunesse bi def nañ ko loxo ma nga ca biir te bëggul ku ko wax. beneen bi li may rafetlu SMS li ñu def mooy dañoo dajale commune Léona bépp ay jeunesse Poto ngi fi jeunesse Poto ngi fi jeunesse Ndiayeen a ngi fi Gabbaan Mbanji Léona ñëpp gis ngeen leen ci terrain bi ñuy football loolu nag prouesse la dafay wane ni jeunesse bi yëpp benn lañu donc coow la amee waaye commune bi Léona yëpp lañ ko defal donc danaa rebondir ci li ñu wax la commune war na gën a jàppale ndaw ñi lu mu doon jàppale na ko yokk parce que lii ay ndaw doo nga ko organiser. beneen bi dinaa nuyu délégation yi fi teew moo xam ay parti politique la moo xam ay association gis naa fi ku mel ne El Hadj Ndiogou Ka dem na gis fii Youssoufa Diop coordonnateur PASTEF commune Léona gis fi ñeneen su ma leen tuddee tudd naa ñi ñu àndal ñëpp di nuyu particulièrement mon frère Mbaye Wade da ngaa ñàkk kañaan rek lépp seen kanam la bu fekkoon da ngay bedd ko wala ngay diviser da ngay xeex ak man fa ngay nekk ma ngay ñëw bokkuñu fu ñu nekk te teewul dañuy liggéey bu intérêt supérieur commune bi taxaw léegi nag très rapidement Modou Gueye mii ngeen parrainé seen tournoi il faut ngeen xam kan ngeen ñi fi ñëw xam kan la ñu parrainé Modou Gueye mii sama génération la lépp macha allah ñoo ko defandoo li Mbaye wax sànq rek du ñu géwalu kenn te géwal lu baax la lu noble la waaye koo màggal ba ngeen di am juróomi at juróom-benni at ba fii mu toll nga gis ko muy jëf di jëfi gor di jëfi jàmbaar Modou Gueye mii toog fii dama bëgg ngeen xam ni
alala ma nga ca CM ba ma nga ca lycée ba CM ba nekkee fii nekk ay case amuñu fu ñu jàngale moo abale woon na këram ñu fay jàngale fii ci Léona kon yàgg naa taxaw jeunesse bi waaw très bien Ibrahima Diaw Alves teg koy yële jàng ku mu dimbaliwul fii ku lekkul ñaq Modou Gueye néew na lool waxoon naa sànq ni damay waxe casquette yu bari benn bi mooy ñi nga xamante ni la communauté émigrée maanaam Modou Cowoor yi te sama grand Cheikh Fall Diop nekk Paris ma ngi nii toog waaye Cheikh ñëpp xam nañ du wax kat mbooloo waaye moom la ñu joxoon ni kon na wax ci turu émigré yëpp moo leen di coordonné moo ak sama grand Baara Diop di laaj di leen ñaax ñuy def ci dëkk bi lu ngeen gis fii ci dëkk bi seen alal a ngi ci te Modou Gueye bi mooy coordonnateur bi mooy seen ambassadeur mooy seen plénipotentiaire ñu waroon a wax Cheikh Fall waroon wax waaye man mi yaakaar naa tamit mën naa koo jotuleel bu yeboo ngeen boole ma ci communauté émigré yi nag damaa bari casquette de Modou Gueye mi il y a là à 22 ans laa ko fekk Paris Modou sax def naa ko gars yi xam leen lu xew ba ma demee Paris benn néeg ñoo ko bokkoon te booba dama nekkoon université di jàng yenn yi dama doon dem vacances di dem di ñëw ah ki la dalal nag bu amee sik wala mu siis wala leneen danga ko xam noonu la yéene lépp lu baax di am na ko wax fii di ñëw di dajale ca daara ja bu ñu leen waxoon la mu def ca daara ja wala mu ca coordonné macha allah lépp li muy def yëpp kenn mun koo wax xanaa ku taxaw fi nga taxaw ku ne na nga koy ñaanal yàlla yokk ko wér li muy man mu gën koo man fi mu toll ba léegi moo man ci jeunes yi moo man ci kii man je suis bien placé en tant que président ASC Cowoor am na lu bari yu ñu fi mëne yoo xamante ni dafa nekk suñu wet ànd koog jeunes yi yëpp nag xale yi Cowoor yi xale yi yaru lañu yu motivé la yu jox respect seeni mag nag ak seeni papa ak seeni nijaay te loolu dong nga jara tiitaroo nag donc loolu laay doon wax j'espère que fàttewuma kenn waaye jigéen ñi Cowoor aussi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ay jàmbaar lañu maa ngi félicité nag l'équipe vainqueur waa ASC Bokk Jom bu leen patienté kaay leen jël seen trophée yéena ko moom waaye nag man da ngeen maa def lu ma xaw a naqari tuuti nag ndax équipe bi boos yi ana Ndike ana capitaine boos yi capitaine non wax ma ñu gagné boos ñi ñu gagné kooku sama équipe la maay seen parrain mais quand même maa ngi leen félicité l'équipe vainqueur di leen sant di leen gërëm la jeunesse continue ci dynamique bi ngeen def maanaam di def sport mu ànd ak jàmm ànd ak salaam kenn attewu leen gisu leen force de défense et de sécurité maa ngi leen di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. jërëjëf suñu doyen Cheikh Diop nekk président ASC Cowoor nekk aussi président wu Léona Debout voilà kon dañuy jox parrain bi balaa ñu joxee trophée bi ñu may parrain bi ay kaddu rek bu ñu noppee ñu joxee trophée yi voilà donc mën ngeen àll tuuti rek ñu jox parrain bi voilà. Bokk Jom may leen tuuti rek parrain bi rek moo des voilà parrain rek voilà donc parrain bi la ñuy jox rek mu jël kaddu bu parrain mu joxee trophée yi voilà capitaine je tâche parrain bi s'il vous plaît voilà. jërëjëf merci DJ waaw kon ñu jox parrain bi rek buñ paree ñu joxe trophée yi ñuy wax ni waa club des boss am ngeen benn jeu de maillot bu ñu leen paree ngeen ñëw ci seen capitaine mu ñëw jël si ko voilà am ngeen benn jeu de maillot après ñu jox waa Bokk Jom jërëjëf Baye Modou kaddu gaa ngi noonu. jërëjëf Ibrahima Diaw ñu ngi leen di sant tey am mbégte bu rëy ci ñëw bi nga xam ne moom la ñu ñëw fii ànd nag ak yi ñu war a àndal ñëpp ndax as gor buy dox ànd ak ñi mu war a àndal wéttaliku na te wéetul te ku gis ñii ma àndal xam ni ñoom laa àndaloon démb ñoom laa àndal tey
ñoom laay àndal suba ma di la xamal ni la Mbaye Wade mii li mu wax lépp wallahi ci moom la nekk ndax papaam lañ ma tuddee jox ma papaam ma yaru fa ba léegi bi may ñëw moo ma ñaanal ni ma demal ci jàmm dama ñëw ci jàmm kon nag man maa ngi sant bu baax a baax a baax di santaat nag jeunesse bi di santaat itam waa Europe yëpp ndax su ma ñëwee tey jii fii taxaw ñu tuddee ma lu rëy lii waa Europe yëpp jàpp ci ndax ba ma nee bëri rek Moustapha Seck sama goro dafa ni ma maa ngi lay daal di mandat léegi li ma lay jàppalee Cheikh Diop topp ca Moustapha Guèye topp ca Ousseynou Diop topp ca ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yónnee ma xaalis bu bëri ba nga xam ne man ci sama wax Lamine Diop mi nga xam ni sama rakk la moom bëgguma woon mu yëg ko jox ma lu am solo loo xam ni waruma ko woon man daal man dama jaaxle man yéen a ngi wax ni man maa baax waaye yéen a baax waaye SMS maa ngi leen di sant bu baax parce que man ci sama bopp bi ngeen di def nii sax defe naa woon seen xel nekkul ci man waaye nag yéen li ngeen ma tuddee rëy na ci man lool damay ñëw léegi taseeg sama grand Babacar Ndiaye mu toog ma ñëw rek mu sëqal loo xam ne ci poosam wan bi ma ko joxee dama ne ko mais xanaa dangaa dof grand mu ne ma waay yóbbul mayal waaye man daal dama ni leen waa Coowoor maa ngi delluwaat di leen jox sama bopp parce que lu ma fi def yéen a ma ko may pouvoir bi tax ma mën koo liggéey leneen daal laa xam ne moom maa ngi leen ko ciy dolli su ma jógee moom li may jëkk a def mooy comme mbay mii góorgóorlu na ba poto yi jege nañu fii danaa def demande courant rapidement ngir terrain bi leer kooku moom danaa ko daal jóg taxaw ci ba fu ngeen taxawati gis seen bopp bu soobi yàlla gis nga comme poto baa ngi nii insha allahu taala dinaa jéem a wàccee lépp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dama am sama xarit yoo xam ne ñoom njagaramata ñu nga jógee ba ngufët lu ma ni nangam ñu daw ñëw ak Papa Gueye ñooñu mënuñu leen fay waaye Aïda Wade Rama Wade yéen ñëpp yéen ngeen geesu bu ñu geesoo daal gis ngeen ci sunu gannaaw rek sunu xel sedd man daal maa ngi leen di sant bi ma béy dama doon wax sax nga jël sama kër ga waaye nag comme li ma bëggoon a wax naa ko fii daal di rek sant naa yàlla man daal maa ngi leen di sant waaw waaye nag gis nga yéen waa Coowoor su ngeen ma dee sant ak di ma gërëm sama aaw bu rafet bii nag sama aaw bu rafet bii nag gisul gannaaw waaye xoolal sama ñaareel beneen bi waaw ñii ñoo ma dooleel lu ma mën rek ñii ñoo ma jàppale su ma dëggee damay nelaw ndax ñii kon nag man maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen équipe yi gagné maa ngi leen sant bu baax yal na ngeen yàgg seen victoire ñi nga xam ne ñoom la ñu gagné aussi yal na bu beneen ñu gagné man nag maa yëg benn bi yéen